أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والجاه السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di fas yéene dellu si waat ak yéen ci ngëneel yi ñu baaxoo ànd ak yéen fii ci seen YouTube les grands secrets en wolof te nag ñu bëgg ñoo yéen ci benn secret xam-xam boo xam ne bu ñëpp di yitte wala bu am solo lool insha allahu taala laata ñu tàmbali liggéey bi nag ñi ngi leen di ñaan yéen ñi nga xam ne abonné goo leen ngeen abonné ci seen YouTube bi ndax mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot insha allahu taala tey nag dañoo ñëw ak yéen ci benn secret boo xamante ne dafay dox ci wàllu ubbeeku ci wàllu wërsëg bu yaatu lool képp koo xamante ni bëgg nga yàlla suñu borom tabaraka wa taala ubbil la say buntu nga am wërsëg bu yaatu lool am yomb la lool dangay adat sa tur ak sa sant lim bu mu la jox nga bind ko aaya bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a joxe aaya bi mooy inna haza la rizquna ma lahu min nafadin inna haza la rizquna ma lahu min nafadin dangay xool sa tur ak sa sant nga adat ko lim bu mu la jox nga bind ko aaya boobu su àggee insha allahu taala nga di ko sangoo guddi bu jot wala fajar bu jot képp koo xamante ni def na ñaan bii suñu borom tabaraka wa taala dana ko ubbil buntu xéewal yu yaatu lool am dana ko yomb lool wërsëgam dana yaatu lool bu fekkoon mu doon koo xamante ni ay mbiram dafa dëgër suñu borom dana ko defal tawfiq ak taysiir kon loolu moo nekkoon tey vidéo bi nga xam ne moom lañ leen andi woon fii ci seen YouTube les grands secrets en wolof ñu ngi leen di sant te di leen gërëm képp koo xamante ne yittewoo na jaar bu am solo bi nga xamante ne moom la ñuy joxe mu am ci wàllu ubbeeku ci wàllu wërsëg bayre ak kaaraange bu yéeme lool képp ku ko soxla fépp foo mën a nekk ci biir réew mi di nga ci mën a jot képp koo xamante ni itam bëgg naa leerlu ay mbiram wala mu bëgg lu mel ni bayre jaay ba ci garabu kër gi nga xamante ne mooy traitement éjaculation précoce loolu lépp jàpp ne nag képp ku ci yittewoo rek boo wootee ci numéro yi di affiché incha allah foo mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew di nga ci mën a jot foo mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew incha allah di nga ci mën a jot asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñëpp ko xam ci réew mi koo xam ni ñëpp ko ràññee ci réew mi mu leen di indil nag li nga xam ne moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ne day dooleel góor may ko doole may ko kàttan lool góor gi bari doole lool te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéen la ko dee ko ba max Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñëpp ko xam ci moom waaye nag am na traitement pour ndoxum siti jàppale leen ci ndoxum siti jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg maanaam di leen seetal waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaru bi nga xam ni moo lay aar bi nga xam ni moo lay may bayre waaye jaaru bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg jaaru boobu la ñëpp di wër moom mii moo koy defar moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba Madiana 1 Dakar rond-point 26 cité d'Amel ba noppi nag da lay livrer partout wooteel ci 77 335 14 14 77 335 14 14